يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد رسول كريم بين نازل أحمد. bokk déglu le président fondateur de l'université Cheikh Ahmadou Bamba nu bokk déglu ki nga xam ne dafa taamu liggéeyal Cheikhul Khadim maamam ci tool bi ko gënal mooy toolub xam-xam ndax daf ne woon inni ujahid bil ulum wa bi tuqa abdan khadiman muhayminu shahidu Mbàkke tey ñi am bac arabe bu ñu leen boole ci intellectuel yi sa jëmm ji tax yaa tax ñu reconnaître bac arabe bi yemoo ca nga taxawal ay structures yoo xamante ni nii da nga leen ca mën a orienté muy UCAB boobu ak léegi fukki at ak juróom-ñeent la Mbàkke nga taxawal ay filières yoo xam ni barki démb ginnaaw bac bi ñu reconnaître barki démb ànd ak reconnaître la juróom fukki licence ak juróom-ñaar nga xam ne képp ko am diplôme ci université Ahmadou Bamba yaa ko amee Sorbonne ak ko amee Cheikh Anta Diop yaa boobu yaa ko liggéeyal l'islam denculoo sëñ Touba sa alal denculoo ko sa xam-xam denculoo ko sa doole denculoo ko sa temps Tabaski neex na lool ku ne defee ko ci sa njaboot waaye da ngaa taamu ànd koog noonu jiital nu ko defal nu xut boo xam ne dañ koy yóbboo ba déwén Mbàkke loo tàmbalee l'islam yàlla na nga ko mottali ci barkeb Cheikhuna Ahmadul Khadim mi nu la joxoñoon ci barkeb Cheikh Mouhamadou Mouta liggéey bu tedd bi ñun ñëpp nu bokk déglu sëriñ bi. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته فهاكم هذه الأبيات شفاء من كل داء وحسنا حسينا من مكائد جميع الأعداء يا ربي بالمصطفى المختار من مدري شفيع أمته في البدو والحدر يا ربي بالمصطفى المختار من مدري شفيع أمته في البر والحدر عليه صل بتسليم بلا عدد في الآل وصحبه واعزمنا من السرر خذ أمة المصطفى عما يجر لهم سوى العبادات واعصمهم من الشرر واصرف لخيرهم شيطان في أبد ولتكفهم كل من يسلو من البشر ولتصرف الداء عن مرضى الجميع به واصرف لهم موجبات الأمن والبشر واجعل قلوب ذوي الإسلام في أمن ولتكفهم كل ما يفضي إلى القرار وسل دأبا بتسليم عليه بمن لهن تمول تجد بسف والدرر سيكاد سلنا سيجف لبو أو نتيون wutoo ci sun yoon wi ay tàndaas te doo muti noon teral nga sawraayo jar nga njukkal ñaanal buur yàlla yokku la ndam yayoo nga sawraayo jàppal seex bi yaay sorofat ku wax ci yow sikk maa koy weddi say jëfamaat ñu ngi ñaan ci barke bay yooyu ñu doon jàng ñun déggunu arab bu baax waaye dégg nañ sëñ bi nag ne فهاكم هذه الأبيات شفاء من كل داء وحسنا حسينا من مكائد جميع الأعداء kon ñu ngi ñaan ci barke bay yooyu loolu ci sëñ Tuubaa ñaan sa maam yàlla na ko yàlla defal ak ku la ko yéen ñun bëgg ñoo xam sab noonu jàpp nañ ne amoo noonu waaye ku la bëgg rek danañ ko jéem a bëgg yàlla na la yàlla sàmm te aar la ci barke borom Tuubaa
sëñ Moussa Kouyaté ñu ngi koy jaajëfal nekk Marseille saa yi ñu siyaaree éléments yi bu ñu paree moom moo ko yóbbu waa TFM ñu wane ko journal liggéey bu am solo la ndax Mbacké liggéey bi nga def liggéey bu jar a yaatal la ndax Serigne Touba da nga ko defal l'islam ni nga ko defal Sénégal nga ko defal li ngay def wute na diplomatie ak ministère des affaires étrangères li nga leen def xaaj ba mënuñu ko Mbacké yàlla na nga ko gën a mën gën a yàgg. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin salawatullahi wa salaamu ala sayyidina muhammadin abdihi wa rasulih mbokki julli asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bu ñu leen nuyoo ñu ngi leen di massaw di leen ndokkeel ndax waxtu wu ne yéen a ngi ci liggéey te yéen a ngi ci am ndam ñu tàmbalee nuyoo bu baax ci sëñ Cheikhouna ni ma ko waxee rek Mbàkke ji ak bokk gi taxul ñu tàmbalee ci moom noonu lañ koy defee ci sëñ Sidi ak bokk yi nga xam ne yépp ñoo fi nekk boo gisee ñu wax loolu ci sëñ Cheikhouna mooy sëñ Daam moo ko waxal waaye jël kàddoom ak jël kàddu sëñ Daam nekkul ñaari kàddu ndax xam nañ ne moo nekk fii ànd ak taalibe yi def boppam taalibe te loolu mooy li gën a wóor def sa bopp ab sëriñ moom ñun dañ koy daw lool ndax taalibe moo gën a walaabal sëriñ goo xam ne liggéeyoo ba nekk ko nga xam dañ la caa dugal rek sëñ Tuubaa ak la tax sëriñ li ko baat bi ci niñ ko mën a déggee ci wolof rek mooy ñi nga xam ne dañoo am tasawuf maanaam dañoo jógal seen bopp wuti yàlla xoolatuñ benn wet genn wet lépp luñ xool ci kaw suuf ak ci wet ndeyjoor ak càmmooñ yàlla rek lañ doon xool seenu bëggit dem nañ ba xamatuñ lu ñuy bëgg loolu la sëñ Tuubaa doon wax dem na ba boo ko ne da ngaa bëgg dara sax loolu bu dee lu ñuy jëfandikoo dootu ko jëfandikoo parce que dañu xol maa ja'ala Allaahu li rajulin min qalbayni fii jawfihi dafa mel na xol mënta jël lu ne mu ne fa fu ne mu ne fa ñaari loolu bu amee naafeq day daal di bëgg dugg waaye nag jël sa xol ba dootu am lu jàdd fenn moom du xalaat leen loolu moo yombul kon sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax di la ñaanal yàlla di la xamal ne yaa ngi ci biir liggéey bi te doo ci jóg incha allah wax naa nag ne lu ñuy wax lu nekk ñaan yàlla la ñuy def ñun duñu ñaaj dañuy ñaan yàlla kenn du ko ñaaj waaw bari nañu koy jéem a ñaaje wax lu ne lii lay am dañuy wax rek ñu ci dara ñi ko mën sëñ Tuubaa bokk ci dawul damu ci dara léeg-léeg mu wax sax ba wax ne baat boo xam ne def boole ko ci ne bi def tixa maanaam du dam day léeg-léeg mu nekk tey dara loo xam ne lu am la waaye day dem ba egg ci bëgg bañ ñu defee ne da koy puukari woo mu ne du ko moo tax bi mu wax naa min ba'di maa kaana imtidaahu naas yudxiluni fi sharakil xannaas waaw dem na ba sóobu nit ñi yaay lépp yaay nangam yaay def nangam sëñ Tuubaa te moo tax liñ ko wax yépp de moo ko def waaye loolu kese wax gi képp mu di ko dégg mu mel ne lu ko am lu muy dugal ci moom loolu kese dana woon bëgg ko def na ba bëgg ko dugal ci leneen mu bëgg a gis boppam kon nag ndaka ñi nga xam ne bala ñoo bëgg rek da nga leen a wax yaay def nangam yaa man lengam dugg nga fi te dara kon sëñ Daam ñu ngi lay nuyu di nuyu sëñ Cheikh di nuyu nag mag ñi fi nekk ñëpp ak ndaw yi nga xam ne ñëw nekk gi yéen dañuy wax ne yéen mag ñi na ngeen ndaw yi na ngeen leen jàpp bu baax ndax bu dul woon ak ñoom kat lii du sori ndax fii barabu nit lañu nit mooy ki nga xam ne léeg-léeg mu dem ba defe ne bañ defe ne sax ki nite lu nitewul lu nite lu ne bu ko defee rek ak ndof dañ koy daal di bëgg a tudde
ba muy metti ñu nekk fi ñoom ak ñi fi nekk ñëpp bari na ñoo xam ne jaar nañ ci jaar yoo xam ne defe naa lii mosuñu koo xalaat di dajaloo rek ci benn barab te kenn du leen fa fekk te loolu it nag du lu yomb nag waaw yombul wax naa ko ne barab yi ñu fi nekk ay nit lañu maanaam lépp ci seen àdduna dañ koy mesurer dañ koy contrôler fii ñu àgg ci développement du dara du miracle du dara dañuy wax ne développement li koy indi mooy comportement maanaam jikko ak doxiin bu rafet bu fekkente ne yow loo wax nit da nga ko def doo jéem a waxtaan ak nit te bëgg ko war ca suuf doo wax lu amul doo jël yëfi jàmbur soxoroo ku ne la muy nekk na ca mais développement day am loolu rek la amul secret moo tax dañu doon wax ne l'islam amul frontière fi mu ko am mooy ka ko fa yóbbu waaye bu fekkee yóbboo ngoon ko fa anam nga mu nekkee fu ne mën nga faa dem te def naa ne loolu war ngeen cee xam dara kon su fekkente ne yàlla def na ngeen ñëw ci barab bi ngeen di ci tudd sëñ Murtada lu muy lépp lu ndax sëñ Touba rek sëñ Touba moo def yëf yi de waaw moo liggéey kenn ku ne nag am na noo ca gisee boo ca gisee toog sa kër ngir jàpp ne ñu sukk ci sa kanam jox la dara moom rek nga doyal nga yow kooku xam nga xamoo sëñ Touba xamoo ko jëriñoo woo ko yi tamit léeg-léeg nit ne la waa boo toogoon sax kooku xamul lu xew am koo xam ne dal naan mën ngaa toog jërul sëñ Murtada daan nañ ko wax sax bu luy tax ngay dem nga xam ne defe nañ ne boo génnee di dem alal rek ak daraja la nga xam ne kooku xamul sax ne yéen ñi li leen yëkkati farata la ci diine mooy jóg ngir def dara alam takun ardullahi wasi'atan fatahajjadu fiha dafa mel ne ndigal la kenn warul toog boo demee toog nag ba noppi di fa def loo xam ne yow ba nga toogee sa biir fa nga nekk sa biir kër mënoo ko fa bari na loo xam ne yéen a ngi koy def fii loo xam ne bu ngeen toogee ci seen kër yi du ngeen ko mën nekkal ngeen fi l'islam te indi ngeen fi loo xam ne tamit l'islam moom la soxla parce que dafa bëgg bañ koy yaatal mais fu ne duggoon na fa parce que nañ ko doon yaatale mooy dañ ko doon yaatale ci turu jàmm la ak defar nit waaw bañ demee ba ñi nga xam ne ñoo ko yóbbu woon foofu yóbboo ko ca jàmm ak defar nit dugal ca defar ci aw ay ak yàq nit mais booba la l'islam nit ñi ko ne nag la lii lan la kon nit a ko lu ca yàq wala lu ca dugg nit a ko ca dugal muy diine yépp nag ñetti téere yi yàlla wàcce lu ngeen ci gis mu wooteeg la ca des rek am na luñ ca ku ca dugal lu ci bokkul ndax yàlla moo bind ay téere Tawreet ci Linjiil yi dégg nga ñu al Anaajil nga xam ne kenn ku ne da caa jël lu dul jeex am na lu ci mat téeméer alxuraan mi gi ngeen tafasir yi sax na tafsir yi du génn waaye léegi mu génn jugement mu génn hors jeu maanaam xaarij anil mawdu léegi mu génn nga dégg ci baat bu ñu ko firee boo xam ne mas naa gis benn tafsir ñu naan ulul azmi ñëpp la loolu du dëgg maanaam ñi yàlla ñi am jom am jëm fu baax téye ko muy détermination boobu ñuy wax mu ne ñeent yonent yëpp la mais Yunus yàlla nga koy xas même yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax yàlla xasu ko ma ne mosu mënu ca dugg yaa yu nabi taqillah fastaqim kama umit loolu ba wax la yàlla mooy yàlla ñëpp ay jaamam la ñu dëgg la kenn rëyul ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo gisee ni muy wax ak ni muy ñaane ak ni mu bëgg ñuy julli ci moom xam nga boo ne yonent bi waxoo sallallahu alayhi wasallam sax am na ñu ko exagéré ma ne dañ la ciy indil ay wax te ñaan rek la bu doon doyal mu doyal waaye yàlla moo mel noonu yàlla kenn du ci naago sëñ Tuubaa mi gis ngeen ko ni muy wax man gis naa sax fu muy ñaane naan salli ala Muhammad hatta la tabqa rahma hatta la tabqa sala salli ala sayyidina irham sayyidina Muhammad hatta la tabqa nga xam ne day ñaanal yonte ba lépp jeex xër rek nga xam ne moom bëggatul sax xam ci boppam dara ku mel noonu ak ñëwam dugg yonent boo xam ne yàlla da koy def crédité jox ko lettre de créance ne ko demal nekk yonent wante xam na la nekk ci biir lettre ba kañ yónni ne ko demal jox ko ay yi nga xam ne yépp
ay privilèges yi ñu ko war a jox ak wala ay nangam ay yi ñu ko war a jox nañ ko d'accord kooku moo am sañ-sañu génn ne lii dañ ma wax lii waaye ki gis lañ ko wax waxuñu la ne demal defi ko waaye yow nga jóg di bëree ba defee ko sa bopp loolu moo indi ñi nga xam ne mooy nit yàlla yi. waaw kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla daf ko yónni ci nit ñi yónni ay yonentam ñu ko jiitu ko lu nañu wax ko lu nañu def ko te kii lépp yàllaa ngi koy seet yàllaa ngi koy xam ku ci def la wootu def mu wax la ku ci dem ba saalit mu wax la wala mu natt la ndax saalit gi li koy waral du ak ñàkk kii waaye dem ba nga xam ne nit gi ndax nit yàlla yi sax léeg-léeg moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam saa bu masaan def mission maanaam li ko yàlla yónni bu ko waxee ba noppi wax yu moo xam lan la waaye dana fexe ba lim ko bëgg wax moom yonent bi xam ko bu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamee tamit may na ko mu génne ko ci làkk bi mu xam muy arab waaye su masaan wax loolu ni yàlla nee na ko lii wax na ko leeral ca lam ca leeral pare na ca la ca des lu mu masaan jëf-jëfi nit day woo ay nit ñu di ci diisoo léeg-léeg mu xalaat ni lii laa xalaat ñu indil ko xalaat bu gën a rafet mu ne waaw parce que booba xaarul moo tax dañuy wax ne addis yi léeg-léeg fuqaa yi lu may wax ne fuqaa yi lu yàq ci yëf yi yoo ko yàq ak ahadis ñi nga xam ne rawatul ahadis yonent bi nga toog ne ko yonent bi ndax lii baax na mu ne teg nga ne ko nee na baax na yow kay yonent bi amul sañ-sañu wax ne lii baax na te yàlla waxu ko kon bu fekkente ne nee nañ ko ndax lii baax na mu ne patt ne neel patt waaye ne nee na yonent bi waxu ci dara jóg na def nañ li waxu ci dara loolu moo bari ci hadiis yi moo bari ci li jëm ci fuqahaa ak liñ def ak liñ nettali moo tax mag ñi nga xam ne ñooy nit yàlla yi te buñ ko waxee ñeen ñëpp a ngi fi damay wax ne buñ ne sëñ Touba nag ka nekk Cheikh Sidi Ahmad Cheikh na ñooñu nañ jàpp ne kenn kii ñuy wax moo représenté ñooñu ni sëñ daam mi wax na ak présenté bi ak sëñ bi ñooñu xaccoowuñu giiroowuñu ndax yàlla dañ koo xam nañ yàlla xam nañ ca lañ ca mën a xam yàlla ku ci xam dara doo soxor doo wutali sa bopp doo wut daraja ndax daraja boo ko wutalee sa bopp it da ngay sonn rek kon ñooñu xëcc wuñu woon wuti loolu moo tax bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam demee coow li bari wax naa ba tey ne ñun ci jàngeenu taarix mënoo lijjante wala boog moo tax sax nit yàlla ni mu moo def ni mu ko def xam na am na ñoo xam ne ba tey buñ doon xam ci histoire l'islam ak jaar yeeg ak téere fuqahaa yi la ñu wax kee wax lee kay wax la ci la mais da ngay dem ma ne man du ma ci gëmati dara sax parce que fu ñu jëm ak lan la waaye ñoom ñu lijjanti ba am baat bu lu ñu tudd ngëm nga xam ne yonent yàlla nee na woon yonent bi amoo ko maa kunta tadri mal kitaab wal iman walakin ja'alnaahu nuuran nahdi bihi xamoo woon luy loolu maa la ko jox waaye nag fokk nit ñi di waaye nag deel woote ci ngëm kon naka la ci nit di woote yàlla di déglu rek parce que ba la ngëm gi moo tax sëñ Touba ñëw tubaab yi ak fekkoon na fi mag man damay wax ne li tubaab yi français yi rey ci ay nit yàlla ci Sénégal buñ ko xamoon kenn duutu xool sax di wax français bari na boo demee Fuuta boo demee fu nekk nit ñi doon jéem a jihaad ay kii am na ci histoire yoo xam ne sax duñ ko wax parce que dañ ko déformé ndax boo ko waxee fañ jaar dëgg-dëgg ñoo ne la waxoo dëgg parce que da ngaa soxor waaye lu ne def nañ ko ci ñaawteef ci ñoo xam ne ay nit yàlla lañu yàlla ba rek yonent yi itam gis ngeen ko lu ci bari dañ leen a rey yàlla di seetaan rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam mii liñ ko won lu ne won nañ ko yàlla di seetaan kon mbir mi dafa am loo xam ne ci biir nit ak nit a koy amal bo am nit a koy da koo bàyyee nit muy sagoom
ak gëm-gëmam ak muñam ak nangam dangam yu bari yooyu nga xam ne ay critères la yoo xam ne mooy tax nga mën a nekk nit kon bu fekkente ne dafa ak sëriñ mooy ki wananteeru loolu moo tasawuf la tasawuf mu tasawifoon yi ak soofi yoon yi noonu lañ koy waxee ñooñu ñooy li ñuy moom la ñu tudd loolu la ñu tudd ak sëriñ maanaam ki nga xam ne ba diine tasaa kii yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem saaba yi njëkk nekk ay xulafa nekk fa nga xam ne ba mu demee rek lañ ne il faut ñu organisation xilaafa ak organisation rek la mais du pouvoir du nguur dañ koy organisation rek la moo tax toujours dañuy wax ne lu mu ci mën di doon responsabilité la nekkul pouvoir nekkul sulta boo xam ne da ngay jàpp ne lii la loolu li muy firi mooy fokk ñu am lu koo xam ne loo xam ne dañ koy xool waaye ki ñuy xool nag est-ce que moom day xool nag ñi koy xool li ñuy xool ci moom la nekk foofu it la problème bi nekk léeg-léeg ñu di la xool sukk def nangam ba nga defee man mi kat nekk damaa xamul sama bopp waaye ndekk am na lu ma am lu ma yor fekk dara nekku fa ki lay xool nag moom pertul moom ndax la muy xool bu ko gisul ci yow bu fekkente ne gisu ko ci yow maa ngi koy gis feneen ca sa ginnaaw te doo ko yëg nga defee ne yow lay xool fekk na bu xoolee te gisul ci yow lu muy xool la jar muy xool jël na bëtam muy xool leneen di ko gis te yow yëgoon ne gisu la te moom it sax yëgu ko ndax yàlla kenn du ko faraxee moo tax damay wax ne soob beeg kërëb bi yàlla neen lu ne nga dóoral ko sëñ Tuubaa wax ci moom loo xam dara du ci dëgg da ngay mujj sax rus toog fi saa si wax loo xam ne du dëgg fi nga ko kariyee te loolu lu ne am na ci diine sëñ Tuubaa gën cee am nattu nag ndax dafa dikk ci milieu boo xam ne dafa fekk yëpp jaxasoo tubaab yi sonal ñi ci des nangam ñu doon def ay jéem def ay jihad di ki guerre sainte bi lu ne ñu du ci dugg tubaab yi ëpp leen doole yàlla di seetaan rek mu jël yoon woo xam ne xam naa ne yoon woowu moo mën a sowe parce que jihad li ñuy doon xeex yi ñu doon def ci yonent bi sax mais am na ci loo xam ne culture arabe la ñoom xeex lañu daan def ak reyante ak jigéen nag di woy ay nangam mais bi yoon culture bi ñëwee moom itam lu ko wax lu bootee lañ bëgg ñu attaqué la nga xeex foog nga fayu loolu mooy cosaan bi mu dem nag ba ñu rax ko topp soppali ko yëg yëfi teñtanoor ak affaire yooyu dem fekk këru jàmbur gaa yi yow sóob la nga taal ko lakk ko jël la fa nekk sa alal jël soxna ya loolu mujj na am ci diine loolu tax biñ tojee ay Espagne ak ay fan yu bari biñu gëmee ba gaa yi xam ne ñii li ñu wax nekkatul diine dañ leen a yóbbu sànni dañ leen a génne noonu la ñu def Espagne moom fi ma doon wax dem fi ñu gën doon wax tam ne xasal alhamra boobu loolu mooy kër yi rek boobu laa naan kër yi li diine l'islam amoon ci Europe ak ci Asie fu nekk ci àdduna tasaare fa parce que bañ ko fay tasaare iman lañ doon tasaare bañ demee ba ci digg ba nag ñu soppi ko islam rek nga xam ne lu ñuy def ci kaw rek la waaye nekkul ci biir ñi daal di xam ne nag lii kon ay caaxaan la looloo ko fi génne de mais lu tax yéen ñii amu leen seen mën leen yor seen bopp ci dara amu leen nangam lu tax ngeen mën a samp barab yii ñi ko fi nekkoon ña weddi woon loolu ak ña leen génne woon loolu di ko fi di leen seetaan keroog bi ma njëkkee dem Granada fekk fa as roq su tuuti ñu ne mooy jumaa man keroog laa ne xam nga lii yëf yàlla kenn xamul lan la ngeen def ko fa di fa julli nga xam ne foofu lañ génne l'islam génneen wu ñaaw te am na fa juróom-ñetti téeméeri at yu manqué tuuti boo demee seen château yi lu nekk nga fa architecture ba sax ba léegi mënuloo xam lan moo tax yooyu jamono nga xam ne am na juróom-ñaar téeméeri at lañ fa am ñoom boobaak léegi it kenn xamul kañ la kon yàlla mayoon na diine sax bu def ci wàllu xam-xam lu wàllu mathématique lu wàllu médecine lu wàllu dara yooyu yëpp diine la parce que xam-xam la yàlla bërilul kenn loxo tubaab yi li ñu am lépp lu bari fi mu ne ba léegi ci droit bi ñuy droit classique bi nga xam ne wala boog moderne bi ñuy attee ci tubaab yi lu ci bari ci imam Malik lañ ko jële dañ ko atteewul diine rek kon ñun am nañ lu ne lii ngeen di xeet am seen barab yi du na ngeen dugg ci wuti ay nangam loolu moo ëpp dafa am lu mu représenté loo xam ne bu ko ñëpp xamoon
bari na ñoo xam ne fi mu ne ñii ndax naa ko boo demee ci réew arab yi am nañ pétrole ba ma daaw bi ma demee ci département d'état am dama leen mais yéen waxuma ko pour lu neex de waaye yéen gis naa ne ay nit ñu jóge ci bitti ñëw dugg sam réew amuñu këyit nekk melo woo xam ne yow da nga boo gis sax da nga bëgg a daw te ngeen di leen dimbali di leen fat di leen yërëm boo demee ci pays jullit yi ñuy wax ay jullit lañ may dañ lay daw wala ñu ray la sax loolu ak jullit la te am lu dul jeex fii ci réew yi rek fii ci réew yi état yi sax surtout liñ fi am ci alal kenn xamul nu mu toll banque yeeg nangam dañuy jël seen oto dugal ko ci avion ñëw toog fi yàq li ñu def dem yéen amu leen lu ngeen def na seen kër sax di dajale ay barab yoo xam ne diine la dafa dajale def ngir yàlla loolu ngeen defe ne yàlla da ko la leen ñële lay fay waaw ñële lay wax ne la ngeen am bay di ko ba lu ne ngeen mën ko caa def te defu leen ko ñi yoruñu daal di def li ma bëgg mais kon yëf yi yàlla noonu lay doxee de moo tax lislaam it noonu la demee lu ne am na ba fi yonent bi jógee sallallahu alayhi wa sallam waaye la ci ëpp lépp bi mu demee ni ñu koy ngeen ko xamee rek mennum Abubakar rek ci saaba yi ñeenti saaba yi nga xam ne ba muy dem nga xam ne bi mu demee daanaka noppeeguñ sax di ko ki ñu commencé kan moo koy remplacer mais nit ñi kon fan lañ jëm kon yëf yi yàgg naa bari niru nguur Abubakar am chance parce que moo ci jiitu xëy na ñu rus ko mu jiitu waaye ña ca des muy Omar ak Ousmane ak Ali ñëpp dañ leen a rey gu ñaaw xam nga kon yëf yi teel naa yàqu lool. histoire nag dana defaraat nangam xam nga bu ñu demee ba Aïcha di xeex ak xaw ma lii xaw ma affaire yi caaxaan yooyu loolu kan moo ko mën a rafetal ci ay wax rek kon suñu amee ñii ngeen ni sëriñ kon loolu li ma bëgg wax foofu rek mooy sëriñ nit lu ñuy liggéey la yàlla nga dem ba kër kaca sopp na noonu sunu maas gi ñuy wax ay doomi sëriñ nga xam ne yow defoo dara ñu di la xoole sëriñ bi léeg-léeg dama doon wax keroog maa ngi wax benn nit ne ko mais fekk ku toogoon ci kaw sax ma di ko nettali léeg-léeg dafa toog ci kaw ñu naan mu naan ma damay jéglu toog gi ma toog ak yow ci kaw ma ne ko bu fekkente ne nit boo toogul ci kaw rek du xam ne warmaal nga ko kooku jërul toogal sax ci kaw wallaay jëru ko te man di toog a man ci kaw moom gën a sukk di ma daggali saaga ci suuf wóorul wóorul parce que mën na noo gis ci yow loo xam ne kii kat dana kii kat sëñ bi jaar foo xam ne kenn du ko wax nag ca kaw te booba gën a garaaw moom wax la ko ci kaw sax ngeen daggasante ko nga fayu mu jeex kon te nit ñi yàlla ci bopp mooy seen buur mooy yàlla mooy leen moom lépp loo defe ne xamuñu ko xam nañ loo xam ne yow doo ko mën a xam parce que yàlla leen koy xamal bu fekkee la ngay wax ak la ngay def yépp am na ci loo xam ne wóor na leen ne yow sa conscience yaa xam sa bopp waaye am na ci loo xam ne da ngay wax rek pour wax ñoo la ko gën a xam wala booy génn ñu yàlla di leen ko sol ñu xam ci loo xam ne yow sax doo ko xam te pourtant duñ ko gis kon yëf yi yàlla kenn mënu koo nax ñi ko liggéeyal ba ab seen ngërëmam kenn mënu leen a kon yéen ñii li ngeen di def di gis moo tax may wax ne mais lu ne lañ leen di teg di leen ko sant ngeen di ko def waaye li ma gën a yéem mooy seen programme bi ngeen am fi nga xam ne moom la fi lislaam ak sëñ Tuubaa moo ko ñor loolu du leen leral lu leen ko yàqal kooku beneen niveau la ak nit koo xam ne amul lu ko doy am na ñoo xam ne seen kër ya nekk Sénégal amuñu dépense bu doy dañ leen koy lebal wala nangam amuñu waaye fii ne koo ci laaj ne ko tey sëñ Touba moo ci gën a sonn moom ndax looy def ci moom nga koy jaar te loo jaar ci moom nit ñi dutuñu xool yow mi jaar moom rek la ñuy daal di xool loolu nag di leen ko bàyyi xel léeg-léeg di leen ko xool moom waaye luñ ne leen sëñ Touba rek nga jóg ñu sëñ Touba la d'accord du ngeen perte parce que moo tax ngeen di ko def te yàlla da gis na loolu dañ leen ko fay waaye nag dem ba xam ne loola la nga doon def sëñ Touba mi yoonu nekku ca nga di ko rëcc googee moo mën na indi problème bu rëy boo xam ne buñ ko bàyyiwul xel mën naa yàq lu bari kon
barab bii ni ngeen ko waxee la ak barab yi fi léegi defe naa ñaar fukki barab la ak benn defe naa démb lañ jaaroon ci beneen nga xam ne foo ci dem démb laay wax ne foo ci dem dafa mel day complété fa ca des foo ci dem gis fa loo xam ne doo ko gis feneen fa ci dëkk yoo xam ne yow amoo fa dara yow mi ko defit sa ñaari dërëm nga dajale amoo sa loolu sa dépense bu doy nga àttan koo joxe am ko am lu dul jeex ba noppi waxtu wu ne loo ko jox mu xeeb gor du ko def sax ki nga xam ne boo ko laajee boo ko laajul mu jox la mais laaj bu jaru ko ki nga xam ne bu amee tuuti jox la bu amee lu bari jox la kooku jërul laaj kon yu bari yéen itam da ngeen di jéem a organiser wu nag waaw yu bari yi ngeen def fexe ba organiser ay entreprise ay barab yoo xam ne boo ëllëgee lu ngeen di joxe sax ngeen jël ca compte ba joxe waaye ku ne di jël sa poche saa bu ne ñu ne la sa poche saa bu ne sa poche bu yàggee te du jur dara doo gis dara loolu baaxul ci développement li ngeen di am ak li ngeen di def mën naa yor am réew boo organisé woon wallahi mën naa yor am réew waaye yéen amu leen ci problème kenn ngeen di xool rek waaye loolu lépp li ko jéem a bàyyi xel nag loolu yéen yàlla ngeen seqal yàlla mu ngi yàlla la kooku pour ëllëg la lu ngeen ci def yàlla na leen yàlla fa da leen koy fula sax parce que moo ko wax waaw waaye di bàyyi xelet nag fexe ba ginnaaw nii la yëf yi demee te xaw ma góomu mu jeex waxtu wu ne teg yi waxtu wu ne nangam waxtu wu ne fitna yi fexe organiser leen benn di carrière ay entreprise moo xam fii ci Sénégal liñ doon am lii bari na yoo xam ne bu ñu ko doon yóbbu sax di ko carrière ay kii nëgëni bu ngeen soxlaa dara sax da ngeen di tibb rek bu ñu soxlaa lu ñuy projet ñu def waaye loo yor mu dem te du mujj fenn bu yàggee da nga am xalaat te xel nag moom naqari naa tëkk ndax léeg-léeg xel day taxawaalu rek fu nekk mu dugg fa te léeg-léeg mu dugg foo xam ne yow sax da ngay bëgg mu génn fa te doo li gën a garaaw mooy nit ki nga xam ne nit la ne yow ëpp la xam-xam ëpp la lu ne gën laa gëm gën laa nangam nga ne jàkk di ko xool defe ne mën nga ko nax te nax gi bu weesuwul kat kenn ngay tudd rek kooku moom mu xool kooku yow nga daal di falax-falaxi gaaw def la ngay def loolu amul solo moo tax wax ni nga ko waxee sànq fii barab la boo xam ne ñun wax naa ko ne la keroog bañ ñu fi sëñ Moutalla ne nañ ñëw buñ ndax ñëw nañu di laaj bañ ñëw mu ne ñu dem leen ngeen ubbi ko xëy na moom dafa war a dem ndax booba sonn na ba ma ñëwee tamit loolu laa leen wax rek ubbi naa ko booy ba ngeen wax Abdoulaye Mbaye Peex su ko mu neex wala Cheikh si bu fi nekkoon ngeen jàpp muy parce que du ndono man ñëw moo fi parce que sëñ Moutalla fi doon nekk ma di fi nekk déedéet du loolu ñoom kenn du leen remplacer ay affaire xilaafa ak yi fi caaxaan yooyu amul sens organisation la rek ñi lislaam ñi ko njëkkoon a sos xalaat ko sax dafa échec ñun nag yàlla bu mu échec yàlla ñaan lu mat a ñaan la nag waaw parce que mën naa bàyyi xel dem ba tasaaroo te nag dara wóorul waaw am na yoo xam ne boo ca àggee gën koo yaatal sax ñu ne kii kat te fekk yàlla xam na ne amoo problème parce que du nguur ab cëriñ du nguur waaw du ab yan la responsabilité la du pouvoir maanaam day niru nguur nag ndax koo xam ne soo toogee yow kay loo ko mën a wax da koy dégg loo mën a kii su wormaal la nangam génne lu ne mu lépp loo ko wax amu ca du ko discuter doo yow doo indi sax juge boobu xam ne da ngay laaj nga discuter ko ak moom ngeen def ca masa waxtaan ci mu waxe xalaatam loo wax rek noonu la kooku erreur la te fekk ñu ëpp xalaat moo tax kon mag ñi na ngeen leen di warmal yéen ndaw ñi fii bu leen dugg ci kenn di leen jaxase
daayira du ak pal wax naa ko keroog Brescia sëñ Fallu ñoom a ngi fi ma ne leen nañ bàyyi di def ay élection daayira parce que élection fu mu mën di doon rek ku ñu fal rek ngóor la bu boobaa ngóor la kala fal sab soppe lay doon kala falu sab noonu lay doon loolu kenn du ko def ci yëfi diine du calcul mais conviction la gëm-gëm la di leen dajaloo seen mag ñi ak gone yi ak ñi ki gone sax amul ci yëf yi waaye ku tuuti at lañ koy wax waaye ku sell am xel mu rafet kooku fu ne la ne am na mag ñoo xam ne maar day tàll yi kenn warut a jaxasoo ak ñoom yàq rek fu ne ñu dugg fa lu ne ñu wax ko am gone yoo xam ne itam fu ñu fekk mbooloo dañu daal di mag ñi daal di bëgg a tàmbale mag ñi dañoo war a nangam mag ñi dañoo war a génne mag ñi ñoom itam ñoo ñëpp da ngeen leen di ber fexe lu leen indi ci ñëpp ngeen di dajaloo xel kenn ngeen teg ko fa bu ñu ko toogee ab diir kooku bàyyi ñu bañ koo folli parce que folli bu ngeen fixé wul dat rek folli lay doon ku ngeen di nekk bu fi nekkati rek day daan ne dañ maa folli daal di ber yëfi boppam wala mu def ak noonu yëf yi waaye kuñ ne nangam nga fi am soo ko amee mu jeex boo noppee da ngay àndaat ci liggéey bi jàmm na ñooy te ngeen wattandiku yàqkat yi yéen ñëpp yéen a bokk lu ngeen bëgg damay wax ne léeg-léeg ak wóote dana am ñàkk a déggoo mën naa am waaye ñàkk a déggante mooy problème bi léeg-léeg du ngeen déggante ba mu indi ñàkk a déggoo kii wax kee wax le fekk ka fay waxee bokkut ak kii fii di déggee kooku loolu day indi jafe-jafe fexe leen ba ñii fi ne barab yii ñii fi nekk di ay mag di ay kilifa li leen fi bàyyi du seen bopp ku ci nekk yaa nga dem sa kër la nga toog ba léegi si li nga fi daj ak li nga am mën nga ca nekk dund sa dund kon mission la yéen ñi ndaw yi itam bu ngeen ñëwee topp leen ci ñoom ngeen xool nu ngeen organiser te watte ni ko nag ndaw lu ñëw rek tey daal ni mag ñi dañ fa war a jóg waaw loolu ñoo ko fi samp de waaw lii de ñoo ko fi def te buñ caaxaanoon waxuma sax dara waaye ñi tubaab yeeg ak seen xalaat ak seen kii buñ nekkoon di nekk ci li ñu war nekk ñu di leen seetlu guddeeg bëccëg ñuy nëbbutu di dugg ci seen i nekk di tëju ba xëy génn ba xëy ñoom ñu ñëw di leen fekk si di ànd ak ñoom loolu ay caaxaan mayewu ko ki def loolu da ngay fexe ba am ci moom loo jariñoo ba bu fu mu nekk nga nekk ci wetam ba bu demee ba toog mënatul nga jàppale nga toog ci loolu mooy wax ji de waaye bu fekkente ne dañ ko def muy loo xam ne am pexe la du sotti te day indi jaxase rek te yéen kenn mënul leen a jaxase ndax nit ñoo xam ne ñoo bokk seen bëgg-bëgg moom laay wax rek ci këri diine yi fi nekk yëpp kenn mënatul leen a jaxase fi mu ne waaw ndax xam ngeen li ngeen bëgg xam ngeen fi ngeen jëm waaw kon organiser leen rek te jàppante waaw bu fokk nag mënu leen a toog ndax xam ngeen ne sëñ Touba moo gënoon a sonn koo xam ne yow yàlla rek moo la ñor ak nga xam dem ba dog yoon wa ñu won la yoon ne la léegi demal wuti demal ñëw indi loo tibbi ku am googu dogu ak googu muñ ak googu ngëm ba egg foofu nga dem tibb dem ñëw taaj ci ñëpp ne ku bëgg ñëwal na ngay fexeel ba indil ndab lu set rek boo indee sa kook wala sa pot wala sa bool yaa xam boo indee sa ndab su tuuti ba noppi du senn du bënn boo indee sa booli boo xam ne itam booy génn mu yururuli ba la ngaa egg mu jeex kooku tamit sa bopp nga koy def rek waaye moom la mu war a def na ko noonu mu doxale itam noonu rek la mënoon a doxale ndax yàlla fa mu tibbee du jeex te kooku ku tabe la moo tax ni may wax sëñ Mor Touré ñoom ak cheikh yi man leen li ngeen am téye leen ko de am na gaa yoo xam ne bu yàlla bu sëñ bi jëloon lépp teg ko ci seen loxo laa ilaaha illallah kenn du am dara foo tem ñu ñaqal la boo nekkee fii sax di ab cheikh sax am ñaari nit sax ñu bëgg a fexe ba xëcc leen wala ñu jaxase la ak ñoom wala ñëw ne ci foofu ci digg ba mais téye leen li ngeen am kenn mënu ci dara te sëñ Touba moo ko def moo def exprès loolu su ko deful woon rek nga gis lu soxar kenn yéenewul dara ku ne boo amee dërëm da ngay bëgg milliard boo amee milliard bëgg junni milliard
ki toog amul fukki dërëm bëgg boo ko laajee sax mu jox la ko di xaar yàlla mais kookoo la gën. kon barab yi loolu rek la kër yi nekk ci yëpp na ngeen ko organiser wu mu nekk benn nit ñi fi nekk ñëpp lu nekk benn barab bu ne ña fa déggoo ak nañuy doxe lépp bu fekkee bëgg-bëgg benn la fii ak feneen da ci yem déggoo day yomb. ku ci bëgg a ber dara rek inna llazina yakfuruna billahi wa rasulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna llahi wa rasulihi wa yaqulu nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidha bayna dhalika sabila ulaika humul kafirun loolu la alquran wax. nee na benn mbir boo ca bëggee wut sa yëfi bopp wala boo ko bëggee tàggale nee na kon sa yëfi bopp nga wut rek nga bëgg rek da ngaa bëgg noo waxee la ba génn ci sa yëfi bopp waaye bëggoo mbir ma lu baax boo ci bëggee yoon wi bu fekkente ne am na loo ci bëgg am na loo ci kii dugg ci carrière fële ñee carrière mouvement fële lu ne ñu carrière ko boole la nga tànn sax benn xasida daal di ci jaare Sëñ Tuubaa moom sonn na bu doon sonn lay sonn waaw bu doon ab mbubb daggate nañ ko par morceau ba mu jeex. te dara wax rek kon nañu gën a ànd leen yaan rek mais ci li ngeen nekk mission bii ngeen nekk mooy wax ji bu leen ci kenn jële lu neex nit nag mën na ko teg ci seen kaw mën na leen a wax lu ne mu waar leen waaye yéen xam leen ne kenn rek moo defoon te sëñ Abdoulaye nee na woon kenn nekkul woon ci ginnaawam sax bu muy ñaan naa ko amin wax bu am solo ngu noonu ndax léeg-léeg nit dana dem ba def na yëf yi moo ko moom wala da cee doon dara lu mat di bàyyi xel la amin kese xam ne yomb na lool te noonu la demee kon ni ngeen góorgóorlu rek ànd nekk benn daayira yi ngeen xam ne daayira taamun rek la al birri wa taqwa wal i'tisam loolu mooy daayira waaye du dajalukaayu alal ak dajalukaayu puukar rek dajalukaayu wax loolu du taxu koo jóg su ko defee ndaw yi fi nekk ngeen góorgóorlu yéen ñi soog a ñëw li ma wax rek la bu ngeen ñëwee ànd leen ak mag ñi roy leen bu ngeen leen royee ba gis xam ne li ñu fi den defee ba mën a toog ndax kat bu leen defee ne ñi leen ku fi dugg rek xam nañ la te ñun dañuy dem ci autorité yi bi ñëwee dem nañ ci préfet dem nañ ci maire yi fu ñu nekk dañu fay dem mais li ñu wax rek Sénégalais yi nit ñi baax lañ nangu nañoo liggéey xanaa léeg-léeg rek mu rax léegi la xam nañu ndax léeg-léeg dañuy jël yëfi jàmbur wala léeg-léeg ñu jaay loolu waaye kon te loolu dañuy wax ne ñu mujj ñu la ndax ñu njëkk ñi bu ñu defoon loolu duñ fi yow duñ fi toog ndax booba lañ leen di gën di surveiller kon bu fekkee nee nañ Sénégalais yi ñëpp a baax mais kooku xam nga ne kon ñi fi njëkk ñi laal rek ñi nekk ci suuf fondement bi rek la waaye waxuñu ñëpp ñëpp mënuñoo baax njaaxum yi bari na léegi di jël yëfi jàmbur fëkk yëfi jàmbur loolu gor nit sa gor sax waru koo def fen wax lu amut wor loolu yëpp dafay nekk loo xam ne du nit da ko dul def boo nekkee ci sa biir kër wala sa biir nekk loolu neex def loolu neex wax jëf ju ñaaw joo xam ne am na ñoo xam ne léeg-léeg nga gis leen ñuy wax ci diine dana la waaw lan moo xew jëf ju ñaaw ja ñuy doxee ci seen biir njaay mala sax du ko def kon xale yi bu ngeen ñëwee góor-góorlu leen bu leen yàkkamti xaalis alal jumtukaay rek la waaye du jëmukaay boo ko defee jëmukaay rek da ngay sonn loo ci mën a dajale da ngay defe ne da ngaa war a dellusiwaat rek am na ñoo xam ne yaxsibu anna maalahu axladahu kalla loolu alxuraan waylun likulli humazatin lumazatin allazii jama'a maalan wa addada yaxsibu anna maalahu axladahu kalla layunbadanna fil xutama waaw defe ne alal ji dajale milliard lu mu gën a bari da ngay defe ne looloo la fiy bàyyi yàlla nee na sawara la lay jëmee kon lu ngeen am lu mu tuuti tuuti doyle leen ko te jàpp ca da ngay mujj moo gën riche ndax riche du am alal ju dul jeex te yow mënoo caa def dara
am lu tuuti te bés bu set la sa soxla yaa ngi koy faj mais ñun di xam nañ ci dara parce que projet yi ñuy def de du ma ko wax pour di ko wane de waaye dama ko war a wax rek pour ñu xam lañ ciy def man ngeen ko dem vérifier seen bopp. denc ñu ko dañuy def lu ñu am rek organiser wu rek te duñ sonal kenn yéen it sonalu leen kenn te yéen a ngi def li ngeen bëgg def te lu ñu leen gàll ngeen gàlloo ko waaye rek avertissement rek la ñuy joxe dem ba kenn ku ne nangam te loolu lu ne te day ñëw yi am na loo xam ne bu dëkkut dana ñëw yi loolu dana ñëw yi kon xale yi góor-góorlu leen sëñ daam ak yéen mag ñi ak ñi nekk ci góor ñi ak jigéen ñi na ngeen ànd loolu sax moom jëlu leen waaye nag dafa baax ndax du yéen a tax mais ñii ñëw te buñ ñëwee defe ne da ngeen a war a palang fee dugg fee te yéen a def bu ñu fi jógee du dara du fi baax de waaw lu bari dan ndax booba bunt la ña doon def loolu bunt la ñu bëgg lu ñu yàqee rek ndax sëñ Tuubaa loolu la woon njaareem lu ne daj na ko te ay bokk la yoo xam ne sëñ bi da ngay jaaxle yàq lu moo ci ëppoon sax moo tax bi ma naan sëñ Touba lim am amewu ko ci ndey amewu ko ci baay loolu la yàllaa ko jox bu doon ndey ak baay moom comme ñim bokkal ay ndey ak baay kon duñ ko topp ay sëñ bi ay bokk ak nit baay baax sa ndey baax nga wëlbati ko fàtte sa bopp mooy ñim bokkal Maam Anta Sali ñooñu ñu am ñu mat di bàyyi xel la ñu dem ba fàtte sa bopp parce que gis nga yàlla waaye nag ki koy def loolu mooy ki xam yàlla waaye du n'importe qui moo man loolu de nag ba ni di léegi daanaka ñuy defi moroom léeg-léeg suñu di la saaga xam nañ ci dara te noo dàq saaga pël nag saagay pël waaw saagay pël yoo xam ne bu ñu ko waxoon waaw waaye bu ko defee loolu lépp nag kon sëñ bi lañ ci wax rek ngeen ànd soxna yi ñu ngi leen di gërëm bu baax ngeen gën a góorgóorlu yéene tamit li ngeen ànd na yàlla rek a tax ak ki nga xam ne moom lañ jaarale moom muy sëñ Touba muy yéen ñi maam jaar yi ak yéen maam fa wadd wala ñeeb ku ne fa ngeen féetale seen bopp góorgóorlu leen te yàlla tax la ngeen leen boole kat aw tur la rek waaye li ci biir mooy xol yi ci biir moo am solo lu ngeen ko mën a tuddee bu xol yi àndut loolu jotewut ak tur wa dara fii daayira bu fi mas a am ci kër daayira kër sëñ Touba yi ñu nga jël tur maam Jaara teg ko ci seen kanam waaw parce que royukaay la wala ak nu moo xam histoire ak lu mu mën doon loolu ngeen war a roy waaye maam Jaara it am ak nit la woon rek ci bindeef yi nit ku sell fekkoon fa ay nit itam nag yi mu nekkaloon ci kër soxna ci Maam Anta Sali yéen bu ngeen ko dee jël da ngeen di xool ne diggante bi mu fi nekk yàggul kon ñépp xam ci jaamu yàlla ak ragal yàlla la nekkoon dem leen ci loolu nag mu jeex waaye du matériel moral la loolu da nga koy jël ci sa biir bu leen ko def muy ay tendance bu leen ci dugal lu ci bokkul li ci deseen yéen a ngi fi nekk ak seeni kilifa seeni sëriñ na ngeen leen ànd ak ñoom ci diine wax naa fa dotaay yi yonent bi loolu la waxoon diine rek moo mën a téye diggante sëy góor ak jigéen loolu leen mën a téye ci sëy mooy diine rek du taar du alal du juddu loolu lu mu ci ànd rek day sax moo xam ci ku góor ki la moo xam ci ku jigéen la ñoom ñaar ñëpp nag ñoo bokk ci côté boobu démb am na soxna su ma naan góor ñi dañoo kii man la waaw bu fekkente ne da ngay nëbbu kee di sulli bu nëbbu amul rek lu ñeente du am waaye nag bu fekkee kay di nëbbu kee di ko sulli coow day bari waaw loolu rek mooy lu ci ëpp di coow li loolu la góor gi bu fekkente ne la mu am moo ko yor soxnaam yam ca lam am bu mënut bu ko soxna si mën a jàppale ca lam nga indi nit it nag muy liggéey am nga bàyyee ko lam am moom itam wax dëgg yàlla war naa am xalaati ne boo tëlee war na caa mën a jàpp waaye bu ko xool nag bu ca xool waaye nëbbu bu bari bi ak lu ñutu bu bari ñaar ñu ko seq day coow mën na jaa am kee di nëbbu kee di lu ñutu coow dana bari
kon ñi ngi gërëm ñëpp di leen sant di ñaan yàlla ngeen defal leen jàmm ngeen xam ne yéen a fi nekkal sëñ Touba sëñ Touba lislaam a ko ñoroon yàlla akom yonentam leneen ñoru ko yéen it am ngeen résultat waaye kërëb te doo am benn résultat moom amul sens kon téye leen seen li ngeen nekk bu kenn mën a dugg seen diggante di ci jaxase lépp lu ngeen dégg ci kenn nee na ma lay nee na ma la ca les tooleen rek teg ko ci taabal bi ne yaa ne kii kenn la bu yàggee rek dana am ñoo xam ne dutuñu sawar ca jotaay yooyu te li leen di boole moom ku ne xam na ne mënu leen a tàqale ko te woote moom kooku moom mënul ñàkk ci diine waaw boo dee jàng ni ma koy waxee fuqaa yi da nga naan est-ce que yow lii sax dara dëgg la ci waaw kenn lee aram na kenn sib naa li sib naa damaa bañ lee yow nit nga rek nga ne bañ naa waaw yaa ngi nettali naan ba ma demee bay jàng Cheikh Khalil kii ma jekki-jekki ne naar bi ana maa nagir nagar haadal kitaab mu ne ma maa lak anta ma ne ko maa nagir ba at nagaraw mun moo ko jàng man ma lan la ma ne ko haada maa fii xukm ba atte newu ci xawlaa ni taraddud ixtilaaf loolu du atte mu ne ma anta majnun ma ne ko an wallahi maa ne majnun baax yaa xeet maa nagir nagaraw toog loolu sëñ Touba ñëw tracé seet li baax ci lim dégg seet mag ñi bu dee tasawuf mu tànn ay ashari Junayd ay façon yooyu mazhab Malik nga gënoon a placé ak ñi ci des mazhab yi bari na waaye dégg naa nag nee nañ woote gi dana dimbale ñenn ñi bu kénnee leen nga ne ko kennee ne la ba tey baax na waaye daal waaw def na yoo xam ne daal nañ yam ci daal li ñuy jàngee fii rek mu jeex waaye bëgg bañ a dugg ci yenn yi kon jërë ngeen jëf yal na yàlla faj aaju yëpp soxna yi yal na leen yàlla sàmm seen njaboot yi yàlla ko tuuti gi ngeen yar leen téye leen kon jërë ngeen jëf asalaamaaleykum mbooloo mi fu waay nekk na tàllal loxoom ñu ngi ñaan nag bu sëñ bi ñaanee pare comme dafa guddi kenn boo ñëwee bëgg nuyoo bëgg a ñaanlu buñ ko defee dana guddi. sëñ Cheikhouna daa am yóbbante bu jëm ci sëñ moom may waaw li may wax rek dafa am mbokk taalibe bi moo xam ne nekkoon fii ci mbokk yi bokkoon liggéey sëriñ bu micro bi waaw nekkoon ci suñu borom dogal nag mu wéradi nekk Sénégal lu mat ñetti at yóbbante ma ab nuyoo ci sëriñ bi ak siyaar dinaa ko wax ñaanal ko ñu di ko wax sëriñ Issa Fall nekkoon na ñun fii ci Touba bi nii doon jàmbaar lool ci liggéey sëriñ Touba bi mu wax ni nag du julli bu te ñaanalul sëriñ Mamour Mbacke suñu borom tuddal alxuraan amiin mu wax ni bis bi sëriñ bi fanaante Brescia man la ñu tuddi biir soin dafa julli xajal ba nag ñaanal sëriñ bi tëddaat nelaw nee na mu mel ni sëriñ Mamour moo ko yëpp ba ci kaw mu tegaat ko ci suuf muy sàkk nag moom sëriñ bi nga ñaanal ko mu wér ba dellu si waat ci liggéey sëriñ bi ñu di ko wax ci Issa Fall ñu la nekkoon benn wax ñu dëkk ne dañuy saxaar waaw naa fekk ba lii mu solo waaw moo tax Mbacke ñuy sàkk ñaanal ko sama jigéen waaw teel waaw jigéen ñi